malaayika du lekk, malaayika du naan, malaayika du xiif, malaayika du mar, malaayika du soxlawoo toilette, malaayika du mooy yàlla, yooyu malaayika du denc soxna, yooyu yépp malaaka du ko def. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan sunu borom mu boole ñu defal tawféex di leen dalalaat ci daara ji ci seen YouTube bi di Al Bachir TV di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi wala gis nañ abonné yi bu baax ak aimé yeeg partagé gi ñu koy gis te di leen ci gën a ñaax bu baax a baax ñuy abonné ñuy aimé di yaatal liggéey bi alayhi salaatu wasalaam wax ne képp ku def lu baax yiw wum ca am yow ma ko tasaare it yiw wu tol noonee danga ko ca am addaalu alal xayri ka misli ajri faa'ili aw kama qaal. kon tey ñuy jàngale malaaka yi ni ko sëriñ bi indee ci tasawudu sixaar ñooy ñan, lan mooy seen melokaan ak ya aju ca ñoom dana ci yaatal insha allah. mu ne faslun li ab teqale la fil malaaykati ci malaaka yi alayhim yàlla nekk ci ñoom assalaatu teralu yàlla wasalaamu ak sëlmal ak jàmm yàlla. kon mu ne dog bii dafay jàngale wàllu malaaka yi yal na yàlla dolli salaatu wasalaamu ci ñoom. amal malaaykatu ndaal malaaka yi fal imaanu gëm bihim ci ñoom huwa moom at tasdiixu mooy dëggal ka wal ixaanu ak wóolu ga bi annahum ca naka ñoom malaaka yi laa shakk amul sikk sàkk ci ne mawjuduuna ñu amal lañ summa maxsuumuuna topp ñu musal lañ mina zunub ci bakkaar. nee na malaaka yi niñ leen di gëme la ca jiitu mooy nga gëm nga dëggal wóolu ne daal ñoom ñu am lañ ñoo xam ne dañ leen a amal. waaw la ca jiitu mooy nga gëm ne malaaka am na. waaw du lu ñuy wax nii rek naan malaaka déedéet ñu am lañ de. nee na loolu danga ko war a gëm bañ cee am benn sikk sàkk ci ne ñoom suñu borom moo leen amal. te it malaaka du mooy yàlla suñu borom daf leen a musal ci bàkkaar. malaaka du def lenn loo xam ne lu jooyoog ndigal la déedéet malaaka mënta def bàkkaar mënta mooy yàlla. te wa annahum naka ñoom laa yataxawatuuna duñu xayta wala yabuluuna te duñu saw mutaharuuna ñu laabal lañ. te malaaka du xayta maanaam du soxla dem toilette, du soxla tuur ndox. waaw suñ borom daf leen a laabal ba ñoom duñ soxla toilette. waaw du sangu du saw du xayta duñu def it bàkkaar. laysat malaaikul ilaahi déet malaaka yàlla yi yaakuluuna ñuy lekk alayhim yàlla nekk ñoom asalaamu sëlmalug yàlla ñu jàmm yàlla laysoo déet ñoom it yasraboona ñuy naan. malaaka nee na du lekk malaaka du naan yàlla dolli salaatu wasalaam ci ñoom. kon malaaka du soxla toilette du dem douche, malaaka du mooy yàlla, malaaka du lekk, malaaka du naan, malaaka du sëy di denc soxna, malaaka du jaay di jënd. yooyu yépp malaaka soxlawu ko. du mooy yàlla it nag yooyu yépp malaaka du ko def déedéet. léegi nag gannaaw ba malaaka du lekk malaaka du naan te malaaka war nay dund dana la wax nag suñ borom ci lum leen bind
ak lan mooy remplacer seen lekk ak lan mooy remplacer seen naan loolu daan la ko wax bal li fi nekk hum ñoom xibaadun ay jaam lañ mukramoon yu ñu teral sarmadan ba faaw wal kullu képp minhum ci ñoom lay sa yansi yi déet muy mooy assamada yàlla mi ñu jublu ci ay aajo nee na képp koo jël ci malaaka yi ay jaam lañ ñun niñ nekk ay jaam ñun nit ak jinne ak laneen sax ñoom noonu lañ nekk ay jaam yoo xam ne yàlla moo leen bind waaye nag yàlla daf leen a teral teral goo xam ne dafay sax ba faaw amuñ ci kenn benn malaaka boo xam ne dana mooy yàlla amul loolu bokk na ci liy wane ne iblis kon nekkutoon malaaka bu ko suñu borom ne su jootal mu lànk fa sajadoo illa iblisa ñay malaaka dëgg-dëgg xam ne mësuñu nekk laneen malaaka lañ ñooñu moom fa sajadoo dañoo sujjoot waaye iblis mi nga xam ne nag moom kaana minal jinni dafa bokkoon ca jinne yi waaye nag nekkoon ak malaaka yi gis nga jikkoy jinne ja daal di ñëwaat daal di mooy yàlla mais malaaka moom du mooy yàlla mënu ko sax nag bu ko bëggoon da ko dut man wala daa mënta nekk comme yow nit nii rek niñ la bindee yow nga ne man daal léegi damay bàyyi noyyi duutuma noyyi xam nga léegi yow loolu même boo ko bëggoon mënu ko malaaka noonu la mel wal kul képp yafalu dana def allasi la nga xam ne xad umira digaleef na ko bixii ci moom waxaadoo wammat nañ liy ñeel ma bi am nañ ci kóolute bu saran ak mbégte nee na képp koo jël ci malaaka yi la ko suñ borom digal rekk lay def du def lu ko yàlla digalut du yàlla du ko digal dara it mu bañ ko def ñaar yooyu yëpp du ci am def loo xam ne du ndigal wala def wala bàyyi ndigal ñaar yooyu yëpp du am te nee na malaaka yooyu kat ñoo ma wammatal kóolute ñoo ma wammatal mbégte dangay gis alquran naan laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun duñu mooy mukk li leen yàlla digal ñu mooy ko def laneen déedéet te it lépp lu ñuy def it day fekk ñu digal leen ko kon ñoom ñaari tànk yooyu lañuy doxee lépp lu malaaka yi def day fekk yàlla digal ko yàlla du ko digal dara it mu bañ koo def ñaar yooyu yëpp moom du leen dara wa annahum naka ñoom xalaqahum bind na leen min nuuri rabbuhum seen borom min nuuri wala nga ne wa annahum naka ñoom xalaqahum bind na leen rabbuhum seen borom albaaxi ma aji des min nuurin tukkee ci ak leer bi laa takk diiruñ ci lu nax malaaka yi ci luñ leen bind ci leer suñ borom daf leen bind ci leer yow ni ngay waxee ne jinne ñu ne dañ ko bind ci safara xalaxtani min naarin nit danga ko bind ci ban ak suuf xalaxtahu min tiinin malaaka noonu la ko suñ borom bindee ci leer kon kenn ku ne dafa am lu la suñ borom bindee ma sa matière première kon ñoom leer lañ malaaka leer la lumière la tasbihu rabbihim sàbbal seen borom huwa moom asaraabu mooy naan nga taqdiisuhu ak sellalam ak taamu mooy ñam wa laa tartaaboo bu leen di sikk sàkk lan la ñuy soxla pour lekk nga ne sàbbal seen borom subhanallah alhamdulillah subhaan rabbiyal azim subhaan rabbiyal a'la di sàbbal seen borom mooy seenu lekk lan mooy seenu naan wala loolu mooy seenu naan lan mooy seenu lekk ñu ne sellal suñu borom subhaanahu wa taala ci di ko jaamu kon malaaka soxlawul lekk gii nga lekk nga soxla di ceebu jën wala maafe wala naan déedéet malaaka du ko lekk du lekk moom sellal gi muy sellal yàlla du ko bokkaale dara du ko moy ci dara loolu mooy ak lekkam sàbbaal gi muy sàbbaal yàlla loolu mooy ak naanam kon loolu la doon wax ci malaaka yi wax na ci liñ leen bind wax na seenu lekk wax seenu naan wax seenu melokaan ci seenu nekkin kon foofu lañ ciy taxaw bu ko defee kon dog bii di ñëw dana jàngale téere yi nga xam ne moom la suñu borom wàccee woon asamaan te mu bokk ci ñu war a gëm comme ni ñu war a gëmee malaaka yi voilà kon foofu la ñuy yem ñu leen di jaajëfalaat bu baax a baax di leen jaajëfal ci topp bi voilà di ñaan ngeen gën a abonné gën a partager gën a aimé jaajëf